asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu mbokki bi mbokki taalibe ñu ngi leen di nuyu bu baax di leen siyaar di jiite ci nuyu Cheikh Sidy Mokhtar Mbacké di ko ñaanal suñu borom yàggal ko ba lépp lu mu bëgg liggéey Serigne Touba mu ànd ko doon di taalibe di ñaanal suñu Serigne ñu buntu ci Serigne Touba mu taxaw Serigne Bakk Mbacké Cheikh Mokhtar suñu borom bàyyi ko ba lépp lu mu ñaan ci yoonu Cheikh Khadim suñu borom àggale ko tey nag waa Daara ji Vision ñu nekkoon fii bi nga xam ne moom Touba Mbacké comme ni ma ko waxee woon ci dëkk Alaaji Serigne Kàpp bi nga xam ne magam bi baax la Cheikh moo ko joxoon mu nekk ba ci liggéeyal Serigne Touba ñu taxaw ci ki nga xamante si ni mën nañu ak dundum lu si bëri ci daara bi la koy defee muy Serigne Yoram Ndong muy jëwriñ ci biir kër ñëpp képp ku dégg turu Serigne Kàpp bu ñu tuddee Serigne Yoram nga xam ci wetu Serigne Kàpp ndax ñun lii di wax ak yéen am na loo xam ne suñu lu jiitu suñu gudd la ñu màgg fekk ko ci muy liggéey seen bopp ba ñu sëñ bi xëyee may ko ngërëm yow ko mu dem si boppam loolu lépp lu si bëri fekke nañ kon dañuy bàyyee kàddu gi Serigne Yoram mu leeral ñu fan mooy Mbabare ak lan la fi Serigne bi nam ak yan doxin la fi gis ak lan moo ko gën a neex ci biir kër Alaaji Serigne Kàpp Serigne Yoram kon ñu ngi asalaamaaleykum si Abdou Fatah noo ngi lay siyaare bu baax a baax Mbàkke tey invité di ñaan it suñu ndaje bi yàlla na suñu borom def muy ndaje yu yàgg-yàgg te suñu borom may leen wér xanaa li ngeen koy waxee léegi rek ñu ngi nuyu mbokki taalibe bi bu baax a baax ñoo ngi leen di siyaare bu baax a baax diñ jiital siyaar bi Cheikh Sidy Mokhtar di ko ñaanal suñu borom guddal fanam ci wéral ko te li mu yéenee liggéeyal Serigne Touba lépp mu def ko na mu ko bëgg di delloo ñaanal Cheikh Abou Baraka suñu borom may ko fanu gudd ànd ak wér ak njabootu Cheikh Modou Fadal gi yëpp di beralam nuyoo suñu wasila Alaaji Serigne Tàkk moom Cheikh Modou Fadal ak njabootam di ko ñaanal suñu borom may ko wér ak njaboot gi ak bépp taalibe Cheikh Abdou Fatah boo ñu laajee ci suñu digganteeg Alaaji Serigne Tàkk ak suñu digganteeg daara ji dañ ci sawar wax lool ndax it doomu aadama amul lu may barab ba nga xam ni fa la ko suñu borom jaarale te yàlla dafa dogal ñun barab bi fi la ñu suñu borom jaarale ci kaw suuf it barab bu ñu mën di am barab bi mooy bi ñu gënal waaye barab bi bu ñu gënalee daa fekk mu doon barabu Cheikh Modou Fadal ndax mel ni Alaaji Serigne Tàkk dañuy dégg mu ñuy wax barab bi kat barab Cheikh Modou Fadal la woon waaye bi mu fi jugee Cheikh Mouhamadoul Moustapha Fadil moo fi newoon Cheikh Mouhamadoul Moustapha Fadil it bi mu fi jugee dafay dëxal Alaaji Serigne Tàkk Fadil waaw bi mu ko fi dëxalee ci jamono boobu dem na ba tolli jamono yaa ngi jamono yi mel mu ne ko ndax daara ji yaa ngi ko gën fa mu ne ko demoon naa fa jamono yee doon ko sàkket mu ne ko déedéet da koy sàkket foofu kër Serigne Fallou ko dundal dund boo dee na nga ko tabax yaakaar naa ne sa jamono boobu la Serigne bi tàmbali tabax yi fi nekk kon loolu dana fi ni kër Serigne Fallou waaye kër Serigne Fallou it kër Serigne Touba waaw te kër Serigne Touba lu fa waay def bu dee benn Serigne bi dafa lëkk sukk ndax it ni ñuy wax nag Serigne bi amul ñi mu wut bor dafa am pay kon wér na ni Serigne Fallou am na pay bu baax a baax fii nag day barab boo xam ne nii rafet na si njort bu baax ndax Serigne bi li fi ab liggéey mooy dafay liggéeyal yàlla Serigne Fallou ay daaraam bokkoon na ci danaan di daara jum am dafay liggéeyal yàlla ndax lu mu bay da ko daan def si jumaa ji ba jumaa ji taxaw waaw Alaaji Serigne tamit li naan fay na bor ba ndax it lépp lu mu fi liggéey dafay defaat si njabootu Serigne Touba gi ñi nga xam ne yàlla da ko gërëm mu bokk ak ñoom Serigne Fallou lépp lu mu fi liggéey dafa siy def bu dee si lépp loo xam ne day jógee si wàllam koom it lu mu si doon du jaar si loxoom dafay defaat si taalibi Serigne Touba yi ak kër Serigne Touba gi ba pare wëlbati ko jëlu ñaxam defaat si daara ji ngir mën a taxawal daara yi bokk na si firnde yi kenn ku ne xam na ni jàngale métti na waaye yàlla da ko nattoo mu am ci bëgg ba yëmut si benn jàngalekat yëmut si ñaar te lépp da koy fay ngir lan bëgg alxuraan taxaw ak bëgg dundal liggéeyu maamam ju baax ja Cheikhul Khadim kon Cheikh Abdou Fatah loolu dañ koy ñaanal suñu borom eggaleel ko yéen ba li mu si am lépp mu matale ko bokk na si bis bi ñuy taxaw lépp muy gàmm yàlla dafa dogal muy bisub yonent bi sallallahu alayhi wa sallam kenn ku si ne amel ku njukkal war koo sant waaye moom yaakaar naa ni na ko sëriñ bi bëggee noonu la koy dundale danañ xëy jàng alxuraan bu ñu jàngee alxuraan defar ay benn bu guddi ñuy dem si baas ba bu nee sa baas ba sëriñ bi mooy tàmbali njàngam xasida mi fanaanoo ànd ak ñun ba seet jot mu ñaanal ñu door demaat ba déwén ak jàmm kon yaakaar naa noonu rek la ko sëriñ bi bëggee sëriñ bi nag fu mu fanaanee toog ba seet jot loola muy def ñor na ko ndax xam na ni temps yombut waaye li Cheikh Saliou daan wax rek guddi gàmm ku ko yemalee guddi ga ko jiite ak ga ko fare ginnaaw réer a ngi mbir lu bëree bëri kon jàpp naa ni loolu moom mu ngi koy dundal te gis na ko te teg na si tànkam bu baax fii nag day barab boo xam ne nii moom barabu Serigne Touba la ñun
lépp luñ ci wax rek des na ndax duñ dara waaye du ñu jaxasoo sëriñ bi am na lu ñu yëg suñu bopp bu ñu wér ba ñu jógee suñu waajur nekkutoon si ñun waaye biñ fi nekkee tey sante nañ ko yàlla te rafet nañ njort ne kanam rek la jëm kon képp koo xam ne yaa ngi ànd ak moom dañ lay ñaanal suñu borom may la wér may la fanu gudd te nga bañ a yàkkamti li muy wax comme ànd dinaa la bul yàkkamti kon yàlla nañu may bi may ak wér te ñu mën a toog muñ ànd ak moom liggéeyal Sëriñ Tuubaa ba yéen a jin am yëpp suñu borom eggale ko man de xam naa bu wér a wér nii sëñ Fallou fi ne waat waaw xam naa bu baax a baax ni sëñ Fallou fi ne ndax dara du ko boole kenn waaw te kenn du xam tawe tamit da ngay xam ne lii lu la war la nga def ko waaye kenn du xam tawe tam ku mu mën di doy boo toogee di nekk mun ne la defal nangam loolu doo ko def kon yàlla na ko borom bi saxal yàlla na ko borom bi yàggal te eggali yéeneem bu baax a baax a baax ndax lii yàgg na te ba muy tàmbali ba léegi ay mag ko sosoon waaye tey ñun gone rek ñoo ci des ndax yaakaar naa bokk na ba muy ñëw fii fii dëkk bi yaatu woon na waaye bëri woon na ay dëkk-dëkkaan yu ko wër ndax sa tàmbali ko wala li ma waroon wax rek mooy ba mu fi ñëw sëriñ bi sëñ Modou Moustapha da ko booleeg ay mag ak ñooñu yaakaar naa ba mu koy booleeg ñoom da ko woo ni ko ndax xam nga mbabaar yi mu ne ko waaw mu ne ko damaa bëgg nga dem fa ndax yor nga war waay nee na sëñ bi ni ko déedéet yor ma war waay mu ne ko xoolal si gone ku si am war waay nee na mu ne ko suñu xabande yor na ko te maa ngi moom bëri nañu jaxasoo mu ne ko damaa bëgg nga ñëw dem fa boo demee na nga dem cekkeen di nga fekk ku ñuy wax Alaaji Ibra Diop Njaayeen di nga fekk ku ñuy wax sëñ Adama Diop Njaayeen Njóobeen di nga fekk sëñ Adama Diop Njaayeen di nga fa fekk Mor Diop Ndiaye ak sëñ Mor May loo doy di nga fa fekk ku ñuy wax sëñ Fallou Diagne Mbabaar yi donc boo demee di nga fa fekk ku ñuy wax sëñ Cheikh Fall Sylla Thierno Sylla ak sëñ Góori Sylla mu ñoom ñoo newoon si dëkk bi mag si dëkk bi jamono booba bi mu ko defee ak ku ne wax bàyyi Cheikh Touba Daaru Mbacke moom it kenn ku ne xam dégg na turam ñooñu la jëw dëkk bu ne mu dem fa ba mu demee dalal kooku nuyoo moom ziar na sëñ Modou ma fi yebal ba mu ko fi yebalee sëñ Modou da saa teg ne ko boo nee neexu bis sàngam nañ ma wuy si bis boobu ba ñëwee mu woo leen woo sëñ tàkku ñëw mun leen sëñ tàkku mii kat maa nga fa yebaloon damaa bëgg mu ñëw nekk ak yéen di seenam sëñ Fallou lépp lu ngeen soxla ngeen jaar si moom kon loolu jàpp naa ne ndigal la te ndigal la am na ndëgër laay loolu lu wér a wér a wér kon daal ñuy ñaan si barke sëñ Fallou yàlla nañ ko teewe at yu bëree bëri yàlla nañ ko teewe at yu bëree bëri si yoro dugg waaw waaye li ma la si dolliwaat di la si laaj mooy ñi nga xamante si ñoom la suñu borom dogal ñu nekk ci biir daara bi te di tut tànk ñi nga xam ne ñu si bëri mën nañ la ci sa kanam lañ ñëwoon ci biir daara bi ànd ak yow liggéeyu Serigne Touba ba sëñ bi xëy yeewi la nga delluwaat ci say bopp ñooñu nga xam ne ñoo ay tut tànk nekk ci biir Serigne bi lan nga leen di digalaat ci biir dëkk bi nga xam ne mooy Touba Mbabaye ak yëg gi ci Serigne bi am ak bëgg gi ci Serigne bi am comme noonu nga ko leeral ndax ndigal moom fépp fu ñu la ko jox loo fa def am ko fa waaye loo fa defut doo ko fekk kon dañ la doon laaj rek maanaam ñi nga xam ne ñoo nekk si biir daara bi lan nga leen di digal lan nga leen di wax ak nan lañ war a gën a mën a jàppee daara bi ba liñ bëgg ñu am ko ndax Serigne Saliou Mbacké dafa am ko ko laajoon ne ko ndax cër bi mag ñi amoon ci Serigne Touba mënees na ko am mu ne ko buñ ko sàkkoon nañ ko sàkkoon amee ko ndax loxo ba ko doon joxe benn la def jóge fi kon dañuy jàpp ne loxob Serigne Touba benn la mënuñ cee génne Serigne Touba ndax ku ko génne ci Serigne Touba tamit la cey des ci biir kon ñi ngi lay ñaan ñi ngi lay laaj maanaam ñi nga xam ne ñoo fi des lan nga leen di digal ci biir daara jërëjëf Cheikh Abdou Fatah loolu dana yomb lool ndax it yaakaar naa ni ñi fi nekk ñëpp samay xarit lañ waaw ñi fi nekk ñëpp samay xarit lañ te yàlla dogal ne kenn ku si ne saa su ne ñu ngi déggante si waxtu wu ne waaye li nga xam ne moom laa siy dolli di leen ko ñaaxee di ko ñaaxe sama bopp kero sëriñ bi ba may ñaanal daf ni ma woon du wàcc soppib jotaay la tudd ndax kër gi moom sa kër la waaye dama bëgg saa boo demee wuti xéwal ñëwaat noonu la ko waxee woon kon ñi ma fi bàyyi woon samay rakk lañ waaye li ma leen di dolli mooy nañ gën a dollee góorgóorlu te gën a sax si jub sëriñ nag ab kilifa defaral ko yombut waaye nag àdduna dañ ne ku defarul yaa wàññi naaw ku defarul yaa wàññi nag na nga koy defarale bokk na si sàmmal ko kàddoom waaw ndax it ku mel ni sëñ Abdou Sène mi fi nekk tey kaddu sëriñ bi la yor te du tuuti kaddu sëriñ bi la yor fu mu toogoon tey ni sëñ tàkku moo ne ma nangam dëkk yëpp dañuy bàyyi la ñu doon def ñëw kon kooku kaddu sëriñ bi la yor kon li ñu koy wax mooy na masla bu baax ak nit ñi di demlante ak ñoom bu mu dégg yittee nit jum tuutal bu mu xam soxla si doomu aadama jum gàntal lépp lu mu si man mu def ko guddeeg bëccëg ba sa toll muy oyofal jëmmam di jug di dem si nit jël téléphone am di dem di leen nemmeeku si kaddu sëriñ bi lépp loo xam ne dégg na ko muy xeexee ndax sëriñ bi dama daan wax ni ma fii bi ma fi sëriñ bi indi dëkkandoo yi ñoo tax ndax damaa boole ñoom laataa may ñëw kon lépp lu si waaye xewle na ngeen sa teew ndax man maa fa waree a teew te mëniwu ma ko kon yéen ñi fi teew lépp lu ma war a teew na nga ma fa teewal kon nag képp ku mu dégg xew-xewam bu mu tuur si moom lu mu mën di doon na bàyyi yitteem dem ca
gone mi yorit mu nampatal leen si jaxasoo ak nit ñi ndax nit ñi ku gis Serigne Tàkko xam ne am na jaxasoo ak doomu aadama yi te nit boo koy dimbali si lam nekk sa nga koy fekk Serigne Tàkko ku ñëw si moom da nga yaakaar ne yow yaa gën a sañ si moom ndax oyofam ak dalam ak yaatoom ak bëgg nit ak ni mu lay recevoir ndax du tayal si nit mukk ak noo ñëwee si moom di nga ko fekkee comportement boo xam ne nii da ngay mën a toog ak moom ndax tey mënoon naa demee noo xam ne nii tey boo dikkee toog si moom da nga am looy yëg ba tax doo sawar a toog waaye ku ñëw doo xam a jug sax ku ñëw doo xam a jug kon loolu bind la bu ko yàlla bind boo xam ne nii képp ku nekk moom war nga see jàng muy xam doomu aadama ak mën a recevoir doomu aadama ak yaatal sa dënn waaw yaatal sa dënn nag si sa ndaw nga koy jàngee te gën a dolleewaat góorgóorlu si njàng mi comme ni ko sëriñ bi bëgg te di si nampatal gone yi ndax ñi fi nekk ay jàmbaar la lool mel ni sëñ Mbàkke ak sëñ Ousmane liggéey bi ni ñu koy doon doxalee rafet na lool waaye li ma siy dolli man li tax sama yaakaar gën a dolli ko mooy bi nga xamee ni yéen njabootu Serigne Tàkko bi nga xam ne suñuy kilifa ngeen yéen a bàyyi seen lépp ñëw àndaat ak ñun si biir liggéey bi loolu day mbégte keroog bi nga ma waxaatee lu mel noonu damaa am sawarte lool barke sëñ Tuubaa damay bég ndax it su ma sañoon daar ji day jëm kanam képp ku ma xamin man ni lépp lu ma am yitte muy soxla muy sama gone wala ko man di doon su neexee Serigne Touba su ma koy jël di yóbbu si barab bi laa koy indi ndax yaakaar naa am naa fi cër te cër boobu sëriñ bi duñu ko xañ mukk ndax moom loolooy liggéeyam kuy jël doomi jàmbur yoo xamul kon ki bokk sa biir doo ko sa dara kon képp koo xam ne am nga koo xam ne mën naa yokk daara yi na nga ko indi man mooy li ma wax rek ku yokkul yaa wàññi bi ma fi toogee dama daan def sama mbokk mu ma xam fexe ba jël sa doom andi ko fi ngir bëgg ak yokkute di ko sàmmal kàddoom te sàmmal alalam moom alalam amu si soxla lu mu jor mën na la koo jox te bu la ko joxee noppi na ca kon nañ ko sàmmal kàddoom sàmmal ko alalam te gën koo fonkal barab bi te ni ma ko bëggee muy ñuy dem si doomu aadama yi ñu def ko te gën a dollee góorgóorlu yaakaar naa bu ñu ko defee duñ ko rëccu te lépp dana am njariñ kon yàlla nañu borom bi musal si am ndog loolu xalaatoon naa ko bëggoon naa ko mottali sama mbokki dong yi fi nekk sant nañ bu baax a baax nag ci Abdou sant nañ baax sant nañ la gërëm nañ la sëñ Aliou it waaw sëñ Aliou it ñoo ngi koy sant bu baax a baax si xalaat bi mu def muy daara ji vision loolu am na solo trop ndax lii yaakaar naa am na lu muy yokk si liggéey bi lu bëree bëri turu Mbabar yi am na fu mu nekk waaye ñu bëree bëri xamuñu ko waaye bu ñuy wax Mbabar yi te dëkk Cheikh Mamadou Fadal la daa loolu dafa war a mën a génn ba ñëpp jot si bu waxee Mbabar yi nit ñi dañuy jàpp ne lu sori la waaye Mbabar yi Mbàkke 8 kilomètres Mbabar yi Mbàkke 8 kilomètres la te tey boo xoolee daara yi sëñ Fallou yi bokk na si yi si gën a jige yi nga xam ne sëñ Fallou moo fa newaloon boppam bokk ni si gën a jige kon war naa mën a génn ñëpp xam ko waaye nag damaa yaakaar ni li sëñ bi di wax rek lu jot yomb waaw dana jàpp nañ ne dana génn baax waaye lii bokk na si liggéey bi gën rafetal suñu Aliou kon sant nañ la bu baax liggéey bi rafet na suñu xol sedd na si yàlla na borom bi eggali yéene yi te ñu teewee ko at yu bëree bëri suñu waajur yi ne si kër gi suñu borom guddal leen fan te wéral leen te eggali suñu yéene si barke sëñ Tuubaa maa ngi jéggalu bu baax nag ndax damaa waroon tudd sama jëwriñ muy Baye Galas Mbacke moom mooy suñu lépp mooy suñu bundu yàlla dogal muy suñu mag diiru li ñu fi nekk bàyyiwuñu benn yoon lépp loo xam ne day ak aw si yoon ak xalaat bu baax ak ndigal moom ñu si teg suba ngoon kon ñoo ngi koy sant di ko ñaanal yàlla guddal fanam wéral jërëm ba nga xam ne lépp lu mu yéenee defal bàyyam bu baax beeg maamam yi suñu borom may ko tam andi ko ay rakkam si barke Sëriñ Tuubaa ak taalibe yi jërëjëf Cheikh Abdou Fatah jërëjëf Serigne bi kaddu yi rafet na lool yàlla na dëppoo bëggug Serigne bi lépp luñ fi def rek yàlla na doon lu Serigne bi bëgg doon lu Serigne bi gërëm amiin ndax mel na mag day wax ne liggéeyal Serigne Touba baax na lool waaye na fekk Serigne Touba liggéey kon nag dañuy ñaan liggéey bi ñu ànd ak Serigne Tàkko yàlla na doon liggéey bu Serigne Touba jël teg ko ci loxo bi lépp luñ ci bëgg amiin amiin te it moom di ko ñaanal suñu borom yàggal ko fii yàgg suñu kanam ndax luñ fi gën a yàgg rek doon suñu borom nga olof di wax ne doomu ñay moom doo ko ñaanal rëy waaye da nga koy ñaanal yàgg Serigne Tàkko dama koy ñaanal mu yàgg te gudd fan ndax sëñ Fallou daan wax naan yàgg fi ak gudd fan nit ñi dañ koy jaawale waaye du benn ki fi yàgg mën na fee yàgg nekk rek waaye ki gudd fan mooy ki nga xam ne def na ci jëf boo xam ne saa bu fi demee ba digg fi loolu ku xool ci bàyyam kon dama koy ñaanal mu sut bàyyam aw fan laa koy ñaanal dëkk bi yàlla na gën a kon waa Daara Vision lii mooy li nga xam ne moom lañ jëlee woon ci Touba Mbabar yi dégg ngeen kaddu yi nga xam ne ci suba moom la sëriñ bi jàlle woon tey ñu taxawoon ak suñu jëwriñ suñu xarit suñu lépp di suñu mag mën nañu suñu lépp la ci ñun muy sëriñ Yoro kon sëriñ Aliou Samb kaddu yi mu ngi nii lépp luñ ko wax rek yàlla na doon lu jëmale dëkk bi kanam di ñaanal waa Touba Vision ñoom ñoo nga xam ne liggéey bi nga xam ne ñu ngi koy def suñu borom gën leen a jàppale bu baax a baax fépp bu ñuy dégg bépp média bu nekk ci réew mi ñu leen fay dégg wala ñu dégg leen fu ko gën a kawe asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu